nous suivent habituellement mu di sa rapport ak këru diine yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk parce qu'il y a juste quelques mois am na ay kàddu yoo xamante ni en tout cas di nga ma leeralal ba xam yu récent la woon wala parce que loolu aussi soxla nañ ko xam kàddu yu ñu déglu en tout cas muy def le tour des réseaux sociaux très viral ñu gis nga ci wax këru diine yi ni ñu war a taxawee yow loo ci xalaat et tout ça ba mu indi fi coow lu rëy rëy ci réew mi boobaak léegi sax dégguñu la nga àddu ci génnoo fenn lan mooy sa rapport réellement ak këru diine yi balaa sax ñuy ñëw ci polémique boobu waaw sama rapport ak këru diine yi de soxna Astu rapport bu rafet la rapport bu yànj la rapport bu yiw la ndax man baatu këru diine laa nangu diine bi benn diine la mooy diine l'islam tarixa yëpp njabootu l'islam lañu dañoo nekk ci biir diine bi kenn ku ci nekk tëral yoon parce que baat bi sax tariqa ça signifie une voie tëral yoon bi nga xam ne pour aider des gens ñi gën a mën a yegg ci yàlla lii mënuma ci gis man lu négatif mënuma ci gis lu bon donc man turuq yi nekk Sénégal man dama fonk ñi ko sanc fonk ñi nga xam ne ñoo ko jiite man sa bopp dama bokk ci tarixa ji nga polémique boobu ngay wax noonu am na sax ñu dem ba créer ay wax naan kii dafa bañ tarixa yi bëggul sëriñ yi man dama bokk ci tarixa waaw dégg nañ ci lu ne rek man tarixa tijaan laa bokk donc man dama am tarixa dama am sëriñ man sama buntu ci tarixa tijaan mi tudd Mawlana Cheikh Ibrahim Niass man Kaolack laa jokk te duma taalibe bu ndaw man sama tur le mot cheikh ñu bëri xamuñu fa la jóge ndax nekkul sama état civil donc man dama bokk ci tarixa pare gëm jàngale mag ñi man dama gëm sax ni je suis le meilleur défenseur aujourd'hui de l'héritage orthodoxe yu fi mag yi bàyyi ndax mag yi soxna Asu il faut tam qu'on le dise mag yi ci lu leer la ñu nekkoon mag yi ils étaient dans l'orthodoxie caaxaan yu bëri aujourd'hui yoo xam ne xew na sama classe gi di ko def ak ñeen ñu mel ni man mag ñi new ñoon ci loolu te jàngale ñu loolu donc kon man y a même pas de combat bu ñu bëgg a créer kii dafa bañ yoon yi man tarixa tijaan man Alaaji Malick laa njëkk a xam sax Baay Ñas bi nga xam mooy sama sëriñ man sama papa mu xaddamu Alaaji Malick la nekkoon imam nekkoon président Jamiya Seydi Hadji Malick bu Dakar yàlla na yàlla yokk ko leer te gërëm ko suñu kër QG wu daayira la chaque jeudi man faa doon nekk fa laa mokkalee Taysiir fa la budda xuruf di ko jàng chaque jeudi di attaaya ñuy tagg Seydina Muhammad waxtaan après ku nekk dem ñibbi le lendemain vendredi ma xëy dem jàngi ji donc man daayira moo ma nampatal muy benn Serigne Touba sama sëñ moo ma ko jàngal Cheikh Ibrahima Niass téere bu njëkk mu bind muy ruuxul adab def si joxoñ Cheikhul Khadim ci dimension am ci melokaanam ci moom mooy kan ku dem xooli sama ay vidéo ak samay émission di nga xam toute la révérence que je voue à ku mel ni Seydi Hadji Malick Cheikh Oumar Foutiyou Cheikh Ahmadou Bamba man ñii dama gëm ni ce sont des étoiles yoo xam ne ñoom ñoo marqué àdduna et kenn ku jàpp si kenn si ñoom doo juum te doo réer. léegi lii mooy sama intime conviction. lan moo tax kon am na benn vidéo bu ma mën a citer ndax boobu gis naa ko muy fi ngay waxee ni gëm nga ni fi léegi en tout cas ay jamono yi di ñëw yow da nga gëm ni tarixa dafa war a jeex lu waral nga wax loolu. waaw xam nga loolu moo tax ma ne te li tamit dañoo ñàkk jëfe alxuraan ci réew mi wax yëpp gis naa ay wax yu bëri yoo xam ne de mauvaise foi déjà daggati nañ ay wax yu ndaw a ndaw di ko jàllale pour mën a ut ay renfort yu leen bañal kii wax ji. wax bu nekk bu gaa yi dellu woon ci contexte ma ko waxee nañu mën a comprendre la laay wax alxuraan dafay jàngaloon nañu wa in jaakum faasiqun bi naba'in mu ne fa tabayyanu yàlla ne soo leen jotee xibaar bu jógee ci ay saay-saay mu ne leeru leen ko man je trouve inconcevable jamono bi ñu nekk soxna Astu ma gis vidéo bi nga xam ne 15 secondes wala 20 secondes ñu dagg ko ci kenn kooku wax bi lu mu mënti rëy sama bët nag laa wax. ci maandu ak ci xel ku am xel laa wax war na laaj ne mais vidéo bi kii ban jotaay la ko wax jox leen ma vidéo complet bi ma déglu ko bu ko dégloo dina leer ci moom. dama gëm ni tarixa dina jeex ci àdduna li tax ma ne tarixa dina jeex ci àdduna diine moo nar a jeex ci àdduna tarixa filial la maanaam doomu diine la aaxiru zaman bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale du amati kenn kuy jaamu yàlla ci kaw suuf alxuraanu yàlla bi sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne yàlla dina ko nangu alxuraan du amati ci kaw suuf gis ku julli dina impossible si loolu la yàlla di tukkilee àdduna loolu nag processus bi nga xam ne mooy processus final bi on va aller vers ça on va tendre vers ça plus ñuy dem diine dina gën a wàññeeku
tarixa dina gën a wàññeeku donc man li ma wax kon appel la pour ñu gën a sàmm tarixa. en réalité c'était pas réducteur. ah oui. appel la en réalité pour gars yi sàmm ndono mag ñi mais du question de faire disparaître ndax man xanaa faire disparaître nag ñoo la ñu war a sonn ci faire disparaître saay-saay yi góor jigéen la ñu war a faire disparaître donc sama engouement ak sama combat man c'est contre le mal mais tarixa yi aw ma ci jafe-jafe donc vidéo yi ngay wax yëpp benn par benn ay vidéo yoo xam ne 2016 2017 2018 nit bu xelu sax bu toogee ñu bàyyi ko ba 2024 ñu ne ko vidéo bi Cheikh Oumar Diagne moo wax nangam war a taxaw ne mais pourquoi ngeen soog ma ko wan heure bi ndax lii waxu ko instant bi donc yooyu ñu gis te mu indi coow yëpp du woon ay vidéo yoo def benn bu ci nekk soo ma nee li nga wax foo ko teg man la fii laa ko teg lii laa wax te di nga xam ni manqué wu ma benn yoon respect kilifa diine yi. am na bi ngay wax ci mbiru architecture Touba. ci jumaa yi nga xamante ni ak jumaa ba sax laay wax la grande mosquée. boobu ban pour situer le contexte. 2018 la woon. c'était dans le combat contre la franc-maçonnerie bi nga xam ne man maa nekkoon porte-parole bi maa yoroon toute la communication du collectif non à la franc-maçonnerie jamono boobu ñu bëggoon organiser Sénégal fii les REFRAM ñun ñoo tax ñu repousser ko waa REFRAM yi jóge fi dem Congo ndax ils devaient se réunir ici au King Fahd Palace. leeral REFRAM. REFRAM c'est un réseau bi nga xam ne maam les francs-maçons africains et malgaches réseau la bi nga xam ne ñoom franc-maçon dëkku africain ñoo doon ñëw pour tas Sénégal. ñu taxaw ne ñun bëgguñu fi franc-maçon Sénégal ndax jàngale mag ñi ñoom El Hadj Malick ñoom surtout ñoom El Hadj Abdou taxawaay ñu amoon. bu ñu toogee seen ñoom nekkatuñu fi ñu bàyyi franc-maçon yi di fësal ñu ko nous avons échoué ci cadre boobu nag laay wax ne les maçons nous ont infiltrés ñun jullit yi dañoo war a gën a toog gën a bàyyi xel saay-saay yi xam ne ñu sabati diine man waxuma sax suñu jumaa yow fii Sénégal nga wax Makka Kaaba ga sax mais y a des signes de la maçonnerie yoo xam ne fexe nga fa dugal ça suffit pas que waa Makka ay yéefar ay franc-maçon lañu suñu sijaare yu ñuy jullee ñun soxna Astu mais y a des symboles bizarres yoo xam ne gars yi ñu ko siy camlagal ça suffit pas képp ku yor sijaare bi franc-maçon suñu jumaa yu bëri dañoo war a gën a regardant par rapport ak architecte yi ñuy jox ñun suñu ay liggéey ndax seen ndam bu gën a rëy ñoom mooy fexe dugg dans les lieux de culte musulman ba pare jéem fa camlangal ay mbir yi nga xam ne mbir pour saboter suñu foi la donc fii laay waxee donc je n'accuse pas ay communautés contrairement à ce que ces faussaires là ont soutenu donc ñun nous sommes dans la ligne de sàmm ndono mag ñi ci loolu laa mës a nekk. mais ci loolu laa mës a nekk ci laa nekk ba tey ci laay sax di ko ne nekk. xam nga yaa ngi wax depuis tout à l'heure que information bu wérul rek c'est parce que xëy na am na ay bouts d'extrait yoo xamante ne dañ koy dugal parfois pour manipuler parfois à d'autres fins. mais est-ce que da nga gis ne wala da nga jàpp ni il y a une personne ou un groupe de personnes autant pour moi. bu nekk derrière tout ça. si je les ai déjà identifiés. maanaam. ñoom laa tuddee la meute. ku ma xam dans ci années yi passées yëpp xam nga ces personnes là il y a des personnes yoo xam ne dañuy dund ci tarixa yi en réalité dañoo autoproclamé wu ay avocat wu ay tarixa ay dóorkat lañu waa toog muy dox lañu seen poche yi sàmm jéem a yëngal taalibe yi wax li nga xam ne mooy di daaneel di sos ak di wax lu dul dëgg sax ci sëriñ yi di utiliser jël ay boucs émissaires pour wane nous sommes importants nous veillons à la voie il faut ñu créer ay ennemis tarixa soo toogoon léegi wax benn wax bi nga xam ne wax bi arrangé wu leen léegi ne kii ennemi kii tarixa bi lay xeex pour comme ça ñu mën a justifier seen existence en tant que défenseur de tel tarixa ñooñu ñoo créé mbir yi yëpp te man ñooñu yëngaluñu ma di nga ñooñu soxna Astu doyuñu ma benn xëy. taxuñu may wax ñooñu ñi ngi fan. wala ñu ngi Sénégal gii wala ay nit la ñuy xam ne nit yu doyee di la ñuy xam ne dañoo jarul tudd. ndax bu mu leen tuddee màggal leen waaye dañoo jarul dara gis nga suñu mag ñi pour revenir à ñoom. modèle bi ñuy woowee taalibe mën naa jël ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass bind na benn lettre bi xam ne mu si Jawahir Rasaa'il muy wax kan mooy taalibeem li mu wax ci taalibeem naka la war a mel man ba ma ko jàngee xool ko dama remettre sama en question ne man matuma taalibe nekkuma taalibe ndax dana taalibeem gis ko moo gën a jafe gis mercure rouge nekk taalibe suñu mag ñi c'est très très difficile ndax ils étaient dans un niveau bi nga xam ne soxna Astu yombul nekk seen taalibe ndax ku lay ñaax si jaamu yàlla woo la ci détachement wu àdduna woo la ci yar sa nafs woo la ci lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon nga teg fa sa tànk Cheikh Ibrahima Niass dem na ba wax ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu teggee tànkam ma teg sama tànk te foofu la woo ay taalibe ak ay toxam ne nekk leen sama ginnaaw li Cheikh Ibrahima Niass wax loolu la Seydi El Hadji Malick wax loolu la Cheikh Amadou Bamba wax Cheikh Abdoul Khadir Jilani loolu la wax ñoom ñëpp ñoo bokk benn langage ay taalibe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu sama langage li may wax lu leer la si ñëpp ñi nga xam ne ils sont de bonne foi ñëpp ñu jub
ñëpp ñu ragal yàlla ñëpp ñu dëggu xam nañ li may wax te ils adhèrent à ce que je dis saay-saay yi kese ñooy jëm a créer te loolu mënul ñàkk